على النور النور ينورنا Galas Mbàkke mama buso ko jur mooy Jaaratullaay noorum. mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal waa kër Serigne Fall ñoo leen di xamal seen entreprise bu mag bi di yëngu ci lépp luy wàllu carrelage équipe bu dynamique am lool yar ak teggin ci li ñuy def am ci nag seen certificat de travail depuis ba ñu jàngee seen métier mi ñëw fii ci réew mi di doomu réew mi nekk ak réew mi ak waa kër Serigne Fall Dieng et frère jaaxle jeex na tàkk yow mi bëgg ñu tegal la passerelle 60 60 wala passerelle 40 40 ma passerelle 25 40 wala 25 60 pat vert sax dañ koy teg yow mi bëgg a décorer am sa décoration yu garaaw yi ngay gis ci réewu Mohamed 5 nee naa la décoration yu amul fenn waa kër Serigne Fall Dieng et frère taxaw nañ temb di leen jàppale ci seen ay bâtiment waaw yii xeeti karo yu mucc ay taaru lool fii rek la waa kër Serigne Fall Dieng et frère mën lool li ñuy def xam ko it lool yow mi bëgg tabax sa jàkka wala sa juma mbaa nga tabax sa kër mu mucc ayib lool sa jaaxle jeex na tàkk décoration yi ngay gis Europe mbaa nga koy gis Asie mu taaru lool waa kër Serigne Fallou dikk nañ nekk ci biir réew mi di ko defar ànd ci nag ak équipe bu dynamique ci li ñuy def xam lool li ñuy def jàng ko it lool yéen askan wi yéen lañ fi nekkal ay ca murit bu mu laal suuf ngeen mën a contacter ak ñoom ci seen numéro yii 76 397 22 79 76 397 22 79 mbaa nga jël seen orange 77 674 17 04 77 674 17 04 ak waa kër Serigne Fallou Dieng et frère seen jaaxle jeex na tàkk ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Khadim lan moo la gën a marqué ci Cheikh Béthio digganteem ak Serigne Saliou maanaam boo leen daan ànd dem ci Serigne Saliou comme ziar yi nga xam ne daan ngeen ko def lan nga ñu mën a fàttali tey ci loo xam ni kéemtaanu la Serigne Saliou. am na ci boo xam ne man ak sama rakk ak soxnaam ak beneen xaritam ñoo ànd bi ñu demee jaar ci cheikh bi mu ànd ak ñun dem ci sëñ Saliou bi ñu demee sëñ Saliou jox ñu ku nekk kilo mburu ci hôtel bi daal ñuy xellil kaasu café ku nekk kaasu café daal di wax ne waaw ne yàlla dina leen dimbali de waaw incha allah yàlla dina leen dimbali de waaw mu wax ko ñetti yoon am ci boo xam ne sama ñaar rakk laa àndal waaw dem siyaare ji ko waaw mu waaw boobu sax moom pour ma jaar ci dina xaw a jafe de waaw moom daal diggante yi Serigne Saliou ak sëñ Béthio daal waaw ak jaar-jaar yi mu séq ak ñun suñu diggante ak sëñ Saliou it waaw bari na lool waaye fi mu ne nii dama ci xool yi ma mën a yanoo mën koo wax rek moo tax may kii nii waaw ndax am na yoo xam ne moom wax dëgg yàlla bu ma ko bëggee nettali sax waaw sama kàttan du ma ko may daal ma ci jaar waaw am na bis tamit ñu ànd ak sunu famille cheikh bi ne daf ñu yóbbu ci Serigne Saliou bi ñuy dem ñu ngi loué benn oto Njaga Njaay ñu loué oto bi ànd ak cheikh bi mi ngi dab booru Bambey waaw rombuñu génn loxo bi tàllal ñu ne nañu fekkante foofu daal waaw bi ñu demee it ñu fekk cheikh bi ci këram ànd ak moom dem siyaara ji sëñ Saliou bi ñuy génn boobu cheikh bi defe naa benn oto la yoroon waaw bi mu génnee fekk chauffeur bi génn yóbbaale oto bi cheikh bi génn nag ñu war a ànd dem ci sëñ Saliou
fekk chauffeur bi dem na benn oto boobu moo fa nekkoon. après mu laajte ñu ne ko chauffeur bi dafa génn après cheikh bi daal ne kon acca leen ñu dem ma yéeg ci Njaga Njaay bi waaw. après sama frère boobu sëñ Saliou Kayre moom moo ne day daw wuti benn oto bu ndaw na fa arrêté oto bi mu njëkk a kii rek oto bi ñëw cheikh bi ci la yéeg ñu ànd nag dem siyaare ji sëñ Saliou. waaye bi ñu demee li ma njëkk a def comme remarque mooy koppar yi ñu dajale woon ci oto bi dañ koy dajale bu ñu demee jox ko sëñ Saliou day gën ñun ñëpp ku ci nekk bëgg ko jox loxo ndax période bi des fois mu xaw a sonn wala yooyu. bi ñu dajalee xaalis bi yëpp ku nekk li mu koy jox ñu dajale ko jëm jox ko bi ñu ko joxee dafa téye nii xaalis dafa comme ni ñu ko paqueté nii dafa téye nii xaalis bi nii daal di def ni billet yi am lu mu rocc sànni am yeneen yu mu rocc waat sànniwaat ci xaalis bi day def nii génne sànni génne wàcc suuf moom sëñ Saliou waaw. après daal di jëlaat yi ci des dugal ci poos bi waaw. après ci laa nee na kii moom nit dina yor faux billet sax du ko xam waaye kii moom moo xàmmee faux billet waaw ndax ku ci ne xam na xaalis bi fa mu jaar ak fa mu ba egsi fii yëpp xam na ko waaw. donc yooyu yëpp dañ ko daan di gis waaw. ànd ak cheikh bi ñëw toog ci wetu sëñ Saliou ñu def rang di siyaar boo ñëwee da ngay gis koo xam ne day nekk ci sa kanam ñëw jox loxo sëriñ bi bañ koo jox loxo waaw def nii loxo yi léeg-léeg mu jox la loxo te du jël xaalis bi nga yor waaw. léeg-léeg mu am ku ñëw jox ko loxo mu nuyu ko waaye du nangoo jël xaalis bi dina ko nangoo nuyu na waaye day wàcc xaalis bi suuf waaw. ndax am na ci boo xam ne billet 2500 yi amoon am na ci koo xam ne dafa ñëw yor billet 2500 ñëw di ko nuyu ko ñu ko nuyoo it sëriñ bi jox na ko loxo waaye dafa bàyyi xaalis bi ci suuf waaw. am ci bëkk néegi ku xam na dafa yaakaar ne xaalis bi dafa rot rek waaw mu doon ko for nag waaye sëriñ bi da ko ne kooku bàyyiwaat noonu waaw. mais yu ci bari da ngay ñëw mu nuyu la jël xaalis bi def si yàlla dogal na nag bokk naa ci ñi ko mës a jox loxo bokk naa ci it ñi mu mës a wax ne noo tudd ma wax ko waaw noo tudd ma ne ko sëñ Xaadim waaw boobu sax kii moo noonu Xaadim laa ko wax boobu ndax la mu wax sax man dégguma ko bu baax cheikh bi moo ma ne sa tur la wax ma ne ko Xaadim Kayre mu ne ma mu daal di wax ne mu de bari na ñu bari seeni mbir a ngi taxaw te dara waralu ko lu dul dañuy fekk kuñ tuddee Serigne Touba ñuy jaar ci tur wi direct waaw wala ñu tuddee la Maam Jaara Buso ñuy jaar ci tur wi direct noonu ba teg ca luñ ca war a teg loolu day mën naa téye ay mbiru nit waaw. tax na boo demee ci waa Kër Sëñ Béthio ci kuréel gi doo ci gis mu kuy jaar ci turu Xaadim direct noonu wala jaara noonu déedéet waaw sëñ Xaadim la ñuy wax wala ñu ne Mam Buso. lu jógee ci xol rek lay dugg di nga koy waxee muy jógee ci sa biir xol noonu lay duggee ci suñu biir xol ba xam naa même waxtaan bi mu mën a sori dootuñu ci mën a sori ndax wax dëgg yàlla dafa dugg sama biir xol carrément ndax Serigne Saliou day kenn ci man koo xamante ne nii jafe na pour ma wax ci moom damaa forcé rek nag góorgóorlu ba def ko waaye dina jafe lool ndax dafa sori ci man ndax man mii tamit dafa am foo xamante ne nii xëy na jaar naa fa ak moom am na lu ma wan ci boppam
kon nit laa koo xam ni boole na ma ci boppam. Serigne Saliou tamit kenn la ci sama biir xol ba bu ci nit di wax dafay nekk loo xam ne daf may dugg lool wax ji dugg na ma daal xam naa ni dugg na sama biir xol maa ngi koy yëg sama biir xol. di ñaan suñu borom mu taas ñi ci barkeem te yeesal yërmandeem ci kawam di ko yeesal ci kaw Cheikh Béthio di ñaan yàlla mu teg loxo ci li mu fi bàyyi di ko sàmm di ko aar ba keroog ñu koy fekki te yàlla na yeex. moom bi muy door a toog dafa wax ci rajo Sénégal ne yusul xatti yu man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarxiya ilaa tiwaale fi yaqulullahu asrada la ilaha illallah xafistuma sina anni dafa tiri fala takkun an xidmatin bi fa tiri daan ne maa ngi laaj ndaw ñi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi donte yelloo mu ko it ma barkeeloo ko waaw bi muy door a toog bokk na ci kàddu yi mu njëkk a wax lii da cee bokk ndaw ñi nag jamono yi ñu toll nii ndaw ñëpp sëñ Saliou rek lañ bëgg waaw ndax moom moo ko laaj moo laaj ndaw ñi ñu jox ko biñ ko joxee ndaw ñi itam bi ndaw ñi wuyu jee itam benn ndaw rëccuwul loo doon jamonoon teg sëñ Saliou waaw ndax sëñ Fallou da ne man Fallou ñeew ma kenn waaye ñi jamono teg Saliou te di ko liggéeyal rek ñeenaa leen waaw kon ñun ñi jamono teg sëñ Saliou sant rek moo ñu war ndax sëñ Saliou moom wax na ko nee na dara desatu fi loolu sant yàlla ak jariñu sëriñ Saliou moo wax sëriñ Béthio ne ko ñi ànd ak yow mbaa jàppoo ne sa jublu la mbaa jàppoo ne ci yow la mu ne ko déedéet mu ne sëñ Saliou ne ko ñi ànd ak yooyu yëpp sama jublu la waaw man maa jublu ñooñu ànd ak yow kon képp ku ànd ak sëñ Béthio rek na nga xam ne du yow la neex wala yow la soob rek nga ànd ak moom déedéet sëriñ Saliou wala tànn boole la ak moom li may wax ne wax ak sëriñ Saliou la yàlla def nag ma bokk ci ñooñu